diaspora bun baat bi jur na coow lu baree bari ci réew mi ginnaaw bi nga xamee ne président Ousmane Sonko jëfandikoo na ko fële ca Italie gannaaw ba muy janoo ak moodu yi tey nag dañu ñëw ngir faram fàcceel ko ba mu leer ci suñu maam ji jaay caaf ci bopp koñ bi ci kàllaama Kocc Barma ak suñu maam Wolof Njaay. at mu nekk ay junniy doomi Sénégal dañuy jóge ci réew mi tukki dem bitim réew waaye lu ñu sori sori du tee seen xol ne ñàpp ci njaboot giñ fi bàyyi. ci misaal jël leen ñoo ñu tukki ñépp ñu dëkk ci benn dëkk waaye dëkk ba dafa doon dëkk bu ñàkk ndox te yàgge ko. waa dëkk ba dem ba jëmmi jamono ñu gis ne kat war nañoo mën a tabax fii ci dëkk bi forage ngir ñépp am ndox waaye xalaat dajale mënuñu am xaalis bu ko mate bañ xalaatee nag ca la ka nga xam ne moo di magum dëkk ba te jiite dëkk ba ne leen xaar leen ñu woo suñ doom yi nga xam ne kat ñoo tukki nekk bitim réew ba ñu woowee ka nga xam ne moo yor seen kàddu ñu gaaral ko lii nga xam ne nii mooy seenu xalaat waaye nañ ko xalaate moo di da ngeen di joxe seen xaalis tey waaye ëllëg ñu delloo leen ndey ji ngeen dugaloon muy xaalis bi ngeen dugaloon ba noppi dollil leen ci tono muy bénéfice waaye du yem foofu rek ndax njaboot gi ngeen fi bàyyi dina leen yenni lu baree bari ci wutum ndox. ci gàttal loolii mooy diaspora bond mooy ay moodu yoo xam ne dañu nekk bitim réew seen dëkk soxla xaalis ñoom ñu jël seen xaalis aal seen dëkk jëfandikoo xaalis ba tabaxal leen ci ay jumtukaay ba noppi delloo leen seen xaalis ba noppi joxaale leen loolu ñu naan bénéfice wala intérêt loolu di jur ñaari intérêt ci ki nga xam ne moo dugal xaalisam ndax ndey ji nga xam ne moom la dugaloon dina ñëw tono bi dina ñëw tono mooy bénéfice waaye itam njariñ li nga xam ne moom la jumtukaay yooyu ñu tabax am dana jariñ ak njabootam waaye moom moomu bu ñibbisee dina ko jariñ pexe moomu nag dugguleet ci àddina bi ndax ay réew yu bari def nañ ko bi ci mujj mooy Éthiopie mii nga xam ne moo tax mu taxawal barrage bi nga xam ne moom la tuddee Renaissance te ñu tabax ko ci Nil ka ca topp mooy Inde nga xam ne crise économique bu mag a mag moo daloon seen kaw waaye diaspora bi nga xam ne ñoo nekk ci bitim réew muy moodu ya nekk ci bitim réew te cosaanoo ca Inde ñoom ñoo jël seen alal dugalaat ko ci koom mi ba mën a taxawalaat koomum réew ma ba tey Inde bokk ci puissance économique yi. ñetteel bi ma xam ne mën naa ko cee lim mooy Israël gi nga xam ne tey mooy def actualité ci àddina bi nga xam ne ci boom gu metti la nekk di ko def ñi nga xam ne ñooy palestiniens yi nekk Gaza. bu ma lay jox misaal rek ci 1950 ba léegi Israël yëkkati na lu toll ci 40 milliards de dollars te diaspora moo ko jox loolu buñ koy misaal ci suñu franc CFA ci suñuy dërëm dafay toll ci 22 800 milliards de franc CFA ci loolu ca lay tabax tali yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo ci réew ma raglu muy hôpital yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo ci réew ma waaye dëkkuwaay yi nga xam ne itam yahud yi foofu la ñuy dëkk loolu itam may na leen ñu mën a dékku xare boo xam ne def na ñetti at ak léegi di ko jëmee ci ñi nga xam ne moo di palestiniens yi. Sénégalu président Diomaye Faye ak président Ousmane Sonko président parti Pastef jaarale ko ci plan de redressement bi nga xam ne moom la ñu teg ñoom it dañu bëgg a jaar ci yoon woowu diaspora bond bi nga xam ne moom la ñu woote dina mën a financer li nga xam ne moo di ay projet yu am solo bokk na ci ay tali bokk na ci courant bu doy ci dëkkaan yi bokk na ci ay école ngir ñu mën a dindi li nga xam ne moo di abri provisoire yi waaye dina mën a tax sax ñu financer li nga xam ne moo di mbay mi
dugal sa loxo ci diaspora bond bii nii bokk na ci financer li nga xam ne moo di suqaliku Sénégal te loolu képp kuy woowee sa bopp patriote wala képp ku bëgg réew mi rek loolu war nga ci mën a dugal sa loxo. diaspora bond du mbirum xaalis rek wala mbirum alal kese waaye mbirum kóolute la, mbirum gëm-gëm ak mbirum bëgg sa réew. occasion la ci bépp doomu réew mi nga ne ak lu ma sori sori dinaa bokk ci ñiy tabax réew mi. diaspora bond yi nekkul denc xaalis rek wala dugal ko fenn ngir di ca xaar loo ca am waaye dafa doon buum gu lay jokkaleeg sam réew. ab dige la waaye ndono la loo xam ne danga ko fiy bàyyil maas gii di ñëw muy génération future yi. laaj bi kay mooy yow mii di ma xool looy xaar ngir bokk ci ñi nga xam ne ñooy bind histoire Sénégal bu bees bii nga xam ne tàmbali na. Merci beaucoup. Jërëjëf.